salaamaaleykum mes amis maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen balu ak bu baax a baax ci biir gi ñu jógee ak vidéo yi mboolem nañ ci juum nag ñu ngi ñaan ngeen jéggal ñu ko te di leen balu ak bu baax a baax ci biir gi ñu jógee te nag dañoo ñëw nga def ngeen benn waxtaan ci seen yi nga xam ne doon nañ ko def ci tabaski da ciy baax bu nit ki boo defee dara ba pare nga taxaw wax ak nit ñi lan la ci jublu ndax dafa bari comme liggéey yoo xam ne dañuy def dara ba pare duñ taxaw wax askan lan lañ jublu ci comédie bi ñu doon def ñu bari duñ comprendre loolu tax tey ñëw bi dafa ngeen benn waxtaan bu gàtt rek pour tënkal leen actualité bi nga xam ne moo waraloon ñu doon def vidéo bi ci tabaski bi boo gisee loolu bi ñu suyee mooy man yor naa sama soxna ak ma mayen sëkkatal na ma teg naa ma pression ba ma dugg ci lu mu mënul leb naa xarit mu jàmboor leb 200 000 jàmboor amul lu ma fayee boo leen xoolee ci dernière vidéo bi gars yi ñun ñi ma fayee ko bor yërëm na ko fayee mujj damaa mujj jël sama njaboot leen bëgg leen a fayee bor kon xam nga ne am naa lu ma naqari ndax yërëm ma ko fayee te ñoom ñoo tax ma dugg ci lu ma mënul kon soxna yi nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax sa borom kër lu mu am sañ nga taxaw pour mu defal la ko lu mu amul rek jéggal ko ndax tabaski du force farata la ci ñun ndax suñu saxal la mais yàlla dafa tegaat ay saat ku ko mënul wàcc na la kon sa borom kër waroo kaa forcé ci tabaski comme que yàlla mi la saak sax forcé ko ne par force yow mi soxnaam dimbali ko ci yem benn côté loolu lañ jublu woon a wax moo tax ñu defal ci vidéo yi vraiment lu ci jub nag ñu ngi sant yàlla lu ci dëgg na ngeen ñu ko baal moo leen vidéo yi ñu def dañ fexe bam doon tege ci dëgg tege ci yoon fexe bam doon vidéo yi rafet vidéo bu ñu def rek boo ñu laajee dinañ leen wax liñ ci jublu te bëgg nañ vidéo yi ñu def 50 séries yi ñu def ba mu jeex dinañ taxaw wax la liñ ci jublu te ci tënk bu gàtt rek pour yow mi ñuy seetaan nga comprendre que ne defuñu comédie rek ngir di sànni noonu wala ñu defuñu ñu topp suñu bànneex wala def ngir yenn yi n'importe quoi non lu ñu def rek am na tax ñu def ko kon nag jox première dame madame Mbaye mu sant ay kàddoom naka lay dénk mbokk jigéenam yi ci bisu iid yu mel nii bu ñëwatee naka lañ war a taxawee ak seen borom kër madame Mbaye téye la parole. salaamaaleykum yéen mbokki internet yi ñun ñëwaatoon tey rek ngir di leen leexal lan la ñu defoon ak mbégte bi ñu àndal bi ñu koy def kontaan nañu torop nag parce que gis nañu ne suivre ngeen ñu yéen a ngi partagé yéen a ngi commentaire bég nañ ci torop tey wane nag li ñu def nii defuñu ko ngir dañ koy def en tant que tel mais dañ koy def ngir sensibiliser nit yi pour ñu comprendre ne tabaski du benn jour bi rek moom nga war a jël def ko àddina non parce que ñun ñëpp ay jigéen lañ te jigéen ñi suñu borom daf leen a bindee pour ñu mën a mottali seen góor ñi nit nag suy mottali moroomam waru ko teg pression te est man gis naa ni man ni li mu joué ci série bi dama teg sama borom kër pression lebi dina amul fu mu jëm dem naa ko ba tëddloo ko ci suuf loolu lépp ngir bànneexu àdduna ak sama bànneexu bopp man kese te nag gis naa ne loolu jëru ko ñun ay jigéen lañu ñun ay yaay lañu te yaay mooy fonde réew moom mooy fondement wu lépp dañu fexe ba lépp lu ñuy def ñu ànd ci ak suñu xel ànd ci ak dal te ñu xam ne àdduna bii dara yàggu te dara saxul suñu borom kër yi nañ leen di yërëm di leen jàppale bu tabaski jotee lu mu am lu nekk buñ koo xeebal nañ ko jëlal ñu sagalee ko defe ko ni mu ko waxee su ko defee jàmm dina am lépp dellusiwaat ci kër yi ñëpp nekk ci jàmm ndaxte tabaski du ngir xuloo ngir jaamu yàlla la pas ngir puukare suñ ko xamee noonu rek duñu sonn man nag maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ne kontaan nañu torop yal nañ ko yàgg ànd ñuy joué mu leen di neex yéen tamit ñu leen di bégal rek merci beaucoup. voilà loolu moo doon vidéo bi. kontaan bu baax a baax nag di leen wax yéen ñi abonné bu ngeen abonné ci chaîne bi tey xaar yeneen série yi nga xam ne war nañ kaa def incha allah du fi yem bëgg nañ chaque it ñu ñëw indi leen lu bees tàq tegal leen ko ci table ji. loo xam ne da ngeen ci mën a jàngatee lu bari incha allah ak yeneen yi nga xam ne chronique yi nga xam ne ñu koy def ci seen bi yéen ñëpp ngeen xaapale ci ànd ak Mbaye Roi procureur bu askan wi dëgg rek pour toujours comme noonu ñu leen ko waxee noonu ñu koy defee saa su ne di kontaan bu baax sama jigéen bi soxna Awa wax dëgg yàlla jàpp na ci série yi carrément sonal naa ko defoo naa ko ne te heure bu ma ko woowee day taxawuma carrément wax dëgg yàlla kontaan naa ci moom trop di kontaan mboolem ñu jàppoon ci affaire bi ku ci ma ne Mouhamed Ndiaye Habibi Baye Gales Diop alias Khalifa Diop ñoom ñëpp maa leen ziar di leen baalu ak bu baax a baax coono yi ma leen teg heure bu ne laa ni yee dama leen may dara dama leen teg soog ñëw leen ci séquence yi rawatina Habib bi moom élève la day jàng def mu ñëwee dama koy teg pression lu métti laa koy tegal mais vraiment maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax di ñaan yàlla nañu yàlla dimbali suturaal ñu ba njëriñul seen bi ñu fekki ko ñun ñëpp ñu bokk ci jariñu kontaan naa ci yéen ñëpp nag kontaan naa ci partage yi di leen wax ni continue leen di ñuy siifur di partage suñu ay vidéo xam ne mbégte mën na am ci ñun mi ñu am ci yéen ko raw jaa ngeen jëf teg leen foofu seen baaraam ba beneen yoon ak Mbaye Roi procureur dëgg rek pour toujours